bokkut ak yeneen réewi Afrique nga xamante ni ñoom làkk français bi social la da ngay judd rek di ko dégg di nga ko mën a làkk gumba so bi ma ñëwee fii ma def tuuti école def quelque temps mais xam nga rek boo nekkee taaw nekk Saalum Saalum concentration bi nga mën a soxla dëgg pour def ko ci école doo ko mun so def école tuuti ba mën a read ak write comme ni ñu koy waxee lu ma bëgg a wax ci olof mën ko wax ci anglais ma ne you know what ma dem wuti dërëm bi so bi ma demee wuti dërëm bi ci noonu laa nekkee woon maa ngi woon benn dëkk bi ñuy wax North Carolina xam naa most of you da ngeen ko xam ñu ci bari ci yéen da ngeen ko xam am na du ñàkk mu am ñu fa nekk foofu noonu liggéey naa Walmart foofu liggéey naa Kroger liggéey naa Costco beneen stop bi ñëwee Costco liggéey naa gas station so ci yooyu laa nekk en même temps boobu Uber di doog a génne tamit defoon naa Uber yooyu temps depuis 2017 nag ma dellusiwaat New York ma dellusiwaatee New York nag you know what New York man dëkk bi neexuma man bëgguma dëkk bu xat environnement bi ma tàmm na ko lay nag amatuma ko New York ma ne you know what ci noonu laa demee nag lijjanti ci sama learning permit pour bu CDL pour mën a am sama CDL dugg ci camion yi waaye nag boobu li jiitu loolu yëpp dafa fekk dawal dafa ma neex dama bëgg méccam dawal mën naa wax sax comme ni gars yi di wax xam nga doomu mbër laa ci dawal comme que sama papa xaalis taxi la ma ngénte c'est normal ma bëgg taxi ma bëgg oto so ci loolu laa nekkee nag nekk ci camion yi difi ba léegi maa ngi ci nag mais instant bi may wax ak yéen dama xaw a jël pause ndax dama sonn tuuti ci àll bi jël pause nekkagum ci dëkk bi for a little while but dinaa delluwaat anytime incha allah. Excellent, that's good. So yàgg nga koo def yaa ngi wax ne comme ça après ba nga liggéey Kroger Sam's ak yooyu noonu yëpp da nga dem nga def sa learning permit pour commencer sa jàng mooy pour dem mën a defee truck bi dawali truck léegi question bu ñu bëri am mooy ndax di nga soxla am ni ñuy dawalee auto normal maanaam classe mooy bi ñuy woowee classe D bi balaa ngay mën a dem defi sa CDL wala jotewut ak dara mën nga dem rek directement defi sa CDL saa nga am ni ñuy dawalee non effectivement faaw nga am sa classe D wala E regular license faaw nga am ko ba pare te boo ko amee ba pare am na du compagnie yëpp mais am na compagnie yu bari yoo xamante ni dañuy require un moins nga am benn 6 years mooy 6 ans d'expérience wala boog 1 an d'expérience un moins nga mën koo am pour ñu xam ne ñu mën a am sa driving record ndax dañu am sa driving record ndax truck bokkut ak régal oto yi nga xamante ni bon ku ne mën na ko dawal truck is 18 wheelers maanaam 17 pneu la yore power bi dafa am doole képp ku koy operate dañoo war a xam ki koy operate ni kan la lan la man ban capacité la am te loolu mënoo am sa régal license démb tey nga ñëw bëgg apply pour am sa CDL background boobu noonu dañuy soxla expérience bu gën a yaatu minimum am na compagnie yoo xamante ni minimum dañu laaj ci 6 mois am yoo xamante ni minimum dañu laaj ci 1 an loolu moo lay mën a promettre pour nga mën a am CDL bi. excellent so léegi métier dawal bi loo ñu ci mën a wax teg ci ndax jigéen tamit mën na ko def mën nañu bu dee mën nga ñu cee dugal ci loolu. effectivement mooy li ma waxoon léegi dans la vie amul dara lu yomb ndax yàlla mooy wax moo laqad xalaqnal insaana fil kabad ñi jàng fii xam nañu ko. maa bind doomu aadama pour muy sonn kon dans la vie amul dara lu am noppalu. loo mën a dugg yow mi toog sa bureau xam nga ci dara pour yow nit ñi ngi jàpp ne liggéey noobul ngay liggéey mais da ngay daj lu metti pour mën a am li nga bëgg a am mais chauffeur camion li ci ëpp solo ñaari point yu ci ëpp solo lu nit ñi njëkk a war a bàyyi xel mooy nga njëkk bëgg dawal ba pare na dawal nekk sa passion ba pare nga ñemee toog nag mais bu fekkee ne xam nga nag dafa am benn erreur boo xam ne ñun Sénégalais yi wala boog majeure partie bi si ñun Sénégalais yi dañ koy daf ñuy dal ñun dañuy dégg benn métier rek li ñu si njëkk a dugal mooy dégg naa am na xaalis mais duñu xam ba xam yow bu ci bëgg a dugg ba xam sa passion la wala déet métier boo mën a dugg bu mu mën a doon boo ci duggee ngir xaalis bi doo ci gagné dara doo ci am dara lépp lu mën doon lu nekk dafa fekk na nekk sa passion ba pare mu nekk sa bëgg-bëgg nga xam ne lii loo bëgg a def la boo defee quelque soit difficulté yoo mën a dajeeg ci biir di nga ko mën a muñ parce que da nga xam lii yàqu soit mais tey boo fekkee ne da nga dégg rek ne am na xaalis day fay rek nga ne xaaral ma jóg dem ci trucking is not a joke man parce que li ci ëpp solo mooy compagnie boo mën a nekk moo xam nga nekk team driver
wala nga nekk solo driver léegi da nga am 70 hours bu fekkee règle company yi nga xamante ni ñoom dañuy dawal ci loi ñoom am nañ le 70 hours ci week bi di nga am 11 hours of driving 14 hours of on duty maanaam boo xëyee nga clock in da ngay am 11 hours boo xam ne da nga ko war a dawal ça dépend ci fi nga jëm ak ban heure ngay yegg ak nang it all depends comme ni gars yi di programmer load bi nga war a yóbbu mais règle temps bi ñu jox 11 hours la war a doon te 11 hours boobu noonu mooy 11 heures de temps yooyu noonu da nga koy jàpp comme temps de basket ni muy dawee bi oto bi di move les 11 hours bi di move bu oto bi taxawee 11 hours day taxaw mais 14 heures de temps yi moom day continuer parce que sa li ngay jël pause ak li ngay jël sa lunch yooyu ak li ngay jël sa gasoil wala nga jël break waaw muy something yooyu ci 14 heures de temps yi ci lay compter 14 heures de temps yi moom mooy daw moom du taxaw tant que fayoo machine bi te boo fayoo machine sax day continuer taxaw boo taalaatee 14 heures de temps yi day continuer dem 14 heures de temps yi pour nga récupérer waat ko sax xam naa beneen question boo xam mënoon na ñëw ci kanam la mais pour refresh up rek quoi balaa ñu ci yegg mais de toute façon li ma bëgg a wax rek mooy que ne il fallait que nga toog nga dawal faaw nga bëgg dawal ba pare parce que dafa bari ay risques yoo xamante ni soo bëggul dawal risques yooyu mën na la handicapé loo. est-ce que mën nga ñëwal ci risques yooyu noonu lan mooy pros ak cons maanaam mooy comme risques yi nga wax nga xam ne war naa tax nit ne ah duma ci dugg ak lan moo war a tax nit ne ah man lii jaral na ma ko war naa cee dugg. first of all dawal rek nu ñu tuddati fraction de seconde mën nga def erreur maanaam xafa xippi rek mën nga def erreur te erreur bi nga xamante moom la camion mun a def oto bu ndaw du ko def camion boo xasee ba ne saaraan ci benn côté yow jéey ji ngay def yow rek yaa ko xam wala boog du yem ci benn boog soo laalee benn oto ni yàlla tere du yem ci benn oto bi nga laal ndax doole ji moo bari loolu faaw nga stay concentré bu baax a baax ci côté boobu te nit doomu aadama la léeg-léeg mu absenté ci lu gaaw léegi-léeg nga nekk fee ci lu gaaw léegi nag dëkk bi dafa am ay saison léegi moo xam saison winter bi la moo xam mu nekk saison sama bi léegi yeneen saison yi des garaawul amul risque ci trucking but comme nu mu demee nii comme winter dafa am risque yu bari mooy comme snow boo waree snow truck is very difficult pour nga mën ko dawal ndax way very difficult parce que dafay am black ice wala bu black ice bu road bi cover ak snow pour truck bi tarxis dafay gaaw te truck comme ni ku comprendre jaan ni muy dawee war nga comprendre truck ni muy dawee truck gis nga bopp bi ak kees bi fu bopp bi laal kees bi dana fa jaar no matter what te boo doon dawal tey ba laal ngay dawal ci sa ligne bi nii moom yàgg rek nga xaw a juum laal beneen ligne bi boo ko laalee dellu si waat sa ligne bi kees gi dina jaaraat ci ligne bi bopp bi jaar faaw kees ga jaar fa doog a ñëwaat doo dugg rek moom doo dugg laal rek moom mu dugg génn faaw daxay topp te léegi loolu soo ko xamul wala boog ngay toll di dawal ndoo ak koo xamante ni moom xamul ni trop di dawalee mi dawal sa wet moom fu mu jaar moom kon day dal sa kaw yooyu noonu si risque yi la bokk léegi boo ñëwee ci summertime bi am na yenn state yu bari yoo xam ne dañu am ay montagne dañoo am ay jadd ay ruq yu bari yoo xamante ni loolu oto bi catch on fire mu jàpp safara dafay gaaw ndax boo yéeg mountain bi ak boo koy wàcc yëpp oto bi dafa am lu muy laaj surtout booy wàcc moo xam nga yoral load moo xam nga ñàkk yoral load booy wàcc dafa oto bi am na li ñu wooye kii engine brake machine bi moteur bi dafa am frein wu boppam boo xamante ni du ko taxawal 100% mais day wàññi doole ji léegi booy wàcc montagne kees gi bu fekkee da nga sarsi dafay day puusaale bopp oto bi léegi doole ji day gaaw am boo fàttali ko am na temps yële ci ginnaaw benn ki fi prisonné woon ku defoon accident rayoon quelque ñu pressionné woon ko kii bu bëri boobu noonu erreur boobu moo ko daloon da doon wàcc montagne doole ji bëri mu crash reyaale ay nit ñu bëri léegi nag booy wàcc foofu noonu dafay baax pour bul nelaw parce que bu fekkee da nga jël sa tànk nga teg ko ci break yi si tànk yi mooy break normal bi dafay tànk bu tàngee day lakk day jàpp safara léegi il fallait que faaw nga xam naka nga mën a utiliser engine brake bi mooy moteur frein wu moteur bi ba pare ak naka nga mën a manipuler frein wu oto bi normal
di ko balancer ñoom ñaar ba oto bi du bari doole te ba doo am benn problème mais boo ci nelaw mu yàqal morom ki boo nelawee ci break bi service break bi bu normal bi mun na taal oto bi ça dépend ci parce que yow Fatou Texas nga nekk kii bi sama bi bu ñëwee di nga gis liggéey bi température bi fan lay toll. mun na yegg ba 120 110 nangam boo demee Colorado côté yooyu noonu yu bari jàpp Utah même système bi lay dawee. dañoo bari ay mountain yoo xamante ni dafay tàng de trop man yow ma ci ñi jàngal ma ko ni xam nga dama ko dund parce que li lay jàngal ci school bi pour nga am sa CDL ak li ngay dund in real life dootu nekk benn soo man sama first expérience si oto bu jàpp safara Colorado la ma dalee Denver Colorado la ma dalee balaa maa comprendre ne oto baa ngi kii man maa ngi wàcc rek oto bi am na doole man ma ne la sama service bi rek jékki ma jékki sëxër ci wër ma xaw ma lu xew ndaka ci man la heureusement ma teel ko bàyyi xel yàlla dimbali ma ci bon yàq na sama jour bu bari mais bon yëpp ci expérience bi la daanaa bi dafay am yu bari yoo xamante ni nit du la ko wax nit du la ko jàngal yow rek yaa mën a jàngal sa bopp expérience bu mel noonu loolu ko nit moytuloo nam la ko moytuloo woon yow yaa ko mën a dund sa bopp pour mën ko comprendre bu dul loolu rek dafay am ay jafe-jafe yooyu moo bokk ci risque yi ñaareel bi ci topp wala boog ñetteelu risque bi mun na nekk trop boo xasee ba miis fi nga war a jàddee nekk fu lu neex ngay tourner comme règle oto yi fu lu neex ngay tourner faaw nga bàyyiwaat bu fekkee GPS bi ngay utiliser pour drogue la wala yow nga mën a comprendre map bi xam fi nga war a duggee fi nga war a duggee boo jëlee risque tourner fu mu la neex da ngay mën nga dugg si low bridge maanaam pont bu gàtt boo xam ni kees ga du fa xaj wala nga bëgg a tourner ci mbedd bu gàtt boo xam ne doo fa mën a am espace bu yaatu pour tourner yooyu noonu yëpp par force da nga koy dund boo xasee dugg si rek par force da nga koy dund kenn mënu la ko moytuloo loo maîtrise bi titaaf bi di nga am benn bis nga daj ci situation mel noonu ñeenteel bi mun nga dem di delivery di livrer fenn mu xaw a jegeeg city wala mu nga war a jaar through the city pour nga mën a yegg foofu noonu wala nga dem ba yegg ci place bi fekk place bi amul espace pour moom mën a manœuvrer oto bi pour mën ko annuler yooyu tamit genre struggle yoo xamante ni la soo deful très attention mun na la joyloo ndax dafa stressé wu bu ëpp te il fallait que nga dund ko parce que am na yenn compagnie yoo xamante ni dañuy def li ñu woowee drop and hook maanaam dafay am seen place yoo xam da ngay chargé dem rek wàcc benn yoon chargé wàcce am na yoo xamante ni nag da ngay chargé nga dem fenn ñu war la kaa wàcceel mun nañ la dugal fu ne random place fu ne lañ lay dugal you never know léegi nag il fallait que nga comprendre bu baax léegi pour nga mën a am xel mu dal boo ci départ ba am yu mel noonu ba départ da ngay am na beneen application bu tudd Google Earth xam naa du ñàkk ñu ko xam Google Earth ngay am sa téléphone booy dem nga dugal sa adresse fi nga jëm nga xool espace bi mu am lan espace la pour nga mën a programmer nan nga war a mën a duggee foofu noonu yooyu mooy risque yi nga xamante ni moom nit mën na ko point yi nga xam mën nañ la ko wax mais yeneen risques yi ci des moom il fallait que nit ki moo mën a dund dëgg-dëgg pour mën ko comprendre boppam. léegi mën nga ñoo wax lan mooy bénéfice yi. well lan mooy bénéfice su dawal ci comme ça wàllum xaalis bi wàllum different company yi nga mën a liggéey ak nga xam ne xam nga bénéfice yi baax na ak yooyu noonu comme côté boobu. waaw bénéfice yi dafa am solo ndax man mi di wax ak yow bi may commencé liggéey trucking maa ngi doon tabax suma kër balaa ma koy commencé waaye nekk naa ci chantier bi lu toll ak ñaari at chantier bi di ma dóor rek jàpp ma di ma dóor rek mënu ma ko dara dëgg yàlla mais bi ma yàlla mayee chance ma dugg ci truck yi ndax dina la mën a save ndax li ngay nekk ci dëkk bi toujours ngay fay rent di fay yenn bili lu ñor nga jënd lu ñorul nga jënd boo nekk ci truck yi yëpp dina la ci musal ndax doo am temps booy génnee sax dem ci lu dul looy lekk da ngay lijjanti bu fekkee ne nag kër gi nga dëkk yow da nga ko bokkoon ak yeneen i nit boo xasee ba départ ci truck yi da nga leen koy bàyyi moo dëkkatoo fa boobu ñëwatee gan ngay doon so comme que nag ñun Sénégalais ñun dañoo am jom ñun amuñu ak jot ñoo fi daan waaw damay liggéey benn weer ñëw dem dëkk ba noos génnaat ñun mën nañoo am ci àll bi man par exemple daanaa def ci àll bi 3 ba 4 mois ça dépend oto yi truck yi neex nañu ça dépend ci ban compagnie nga dajeeg oto yi am na ñaari lal ci biir su fekkee ne da nga bëgg a lekk comme xaw mu nekk man
am nga frigidaire si biir oto bi am nga micro-ondes si biir oto bi su fekkee ne mun nga xaw a togg tuuti mën nga dem Walmart wala whatever nga jënd sa matériel di nga mën a togg yëpp mun nga ko am sa biir oto so daanaka doo soxla dara loo xam ne di nga ñee ki nekk ci dëkk bi léegi nag loolu part of saving dina la mën a dimbale lu bare bari ci saving bi pour nga mën a dimbale pour nga mën a gaaw dem ci say yeggali li nga bëgg a def diir bi nga ciy def quoi saving bi loolu am na ci solo lool parce que tamit te trucking tamit métier la boo xamante ni du mos a dellu ginnaaw fii ci Amérique ndax fii dañuy wax ne truck moo nekk the backbone of the America truck moo nekk loolu maanaam gis nga nit ki yaxu ginnaawam nit ki yaxu trucking ñoom ñooy yaxu Amérique Fab ñëwoon na mu demaat sorry dem continue seen bàyyil micro bi mu tëju léegi trucking moom ñooy yaxu Amérique quel que soit alpha ñoom dañuy fonctionner par exemple diina corona bi yëpp a taxawoon ba trucking yi moom taxaw ñu ngi doon continuer de fonctionner ñe dañuy daw fu la neex la ñuy dugg fu la neex la ñuy dem ñoom buñ greffee benn bés képp bu ko truck greffer Amérique du dem boo xamee New York ak li ko wóor par exemple Fatou dëkk na New Jersey xam nga New Jersey lu fa nekk industry of trucking bi nekk New Jersey munoo ko comprendre parce que liy dugg New York ci affaire ci bagage munoo comprendre te nekk truck yëpp ñoo mën a dugg New York boo ñëwee fii tamit fii nii nu mu tuddati kii Hunts Point fii ci Bronx am nañ fi terminal bu mag boo xam ne majeure partie yi nga xamante ni business yu nekk ci New York la trucking foofu mooy seen terminal li fi dugg ci bagage li ñuy fonctionner ci dëkk bi munoo ko comprendre comme maanaam ça veut dire lu mu ci bëgg a wax de mooy que ne moo nekk benn xeetu business boo xam ne boo ci xasee bu dugg rek li ñu wooyee jobless ñàkk liggéey dootul la yomb quoi dootoo worry about sama compagnie dañ maa dàq léegi fu may liggéeyaatee liggéey bu la neex mën nga bàyyi li compagnie tey suba nga amaat beneen bokkut ak nga nekk ci place yi di liggéey ñu dàq la nga war a commencé waat à zéro di waraat liggéey bu dee trucking la doo am problème boobu au moins nga ñu dàqee la loo xam ne dafay affecté sa licence bi ba beneen compagnie dootu la soxlawaat par exemple boo nekk ci benn compagnie di liggéey ak ñoom compagnie gisoo sa bopp bu la neex nga jox leen notice bàyyi appelé waat feneen amaat ko wante nag su fekkee nag da nga ñàkk sa liggéey ci loo xamante ni sa faute la boo xamante dafa jàpp sa record majeure partie bi parce que dëkk bi dafa am loo xam ne nit ñi dañ koy fàtte wala boog dañ koo xamul ñoom dañoo gaaw ci yàq kayit record dañ ciy gaaw ci yàq record te record ba ak background mooy everything ci dëkk bi su fekkee ne da ngay liggéeyee licence da nga noo mënee def fexe ok man sax dinaa ci jaar ma profité benn point boo xam man affecté woon na ma te sama négligence moo ma ko juraloon dama doon def su ma amee as a trucking dama am ticket California am ticket Ohio am ticket New Jersey léegi yooyu noonu yëpp ma ne man dëkkuma ci benn state li ma gën a noppal mooy ma fay ko and then keep going ndegeen fay boobu noonu mooy sama biggest mistake bi ma make ci sama trucking industry instead of paying that ticket that can affect your license mun na affect sa kii permis bi léegi juraloon na ma deux mois suspension of license. comprendre soo loo waroon def ñàkk koo fay. déedéet ticket bi dama ko waroon fight jox ko lawyer at least mu fight ko instead of man ma bañ a guilty fay ko man ma dem guilty rek fay ticket bi jàll guilty boobu noonu moo ma jural point ma am ci 3 points ci moyen kii nu mu tuddati 300 yi te nu mu tuddati point yi nga xamante ni moom lañ lay may ci CDL bokkul ak règle point yi ñu lay may ci règle licence bi CDL bi gars yi dañoo xaw a strict duñ leen may lu bari parce que li ngay operate kii oto bi ngay dawal moo am doole boo xamante ni yow mayuñ la nga juum wala yenn juum yi mayuñ la nga def ko. léegi ndax jiyee ji du yem ci yow kese mais heureusement man sama suspension bi nekkutoon accident nekkutoon faute benn bi speeding la benn bi driving ci under ni ñu koy woowee sax ci how do we call it left lane as a trucking left lane moom pass lañ la ci may bu dee New Jersey nag they are very strict to it ñoom may la sax nga double ci left lane bi as a trucker léegi nag man boobu mooy benn point bi muy amoon ci ticket boobu noonu ñaareel bi
assuré di non ñun bi ñu dawal faaw suñu téléphone wetti la ñu ay dawal rek di woote téléphone rek laal sama téléphone policier bi gis ma ne ma distracted driver which is loo xam ne nit mënu ko moytu ci yu baree bari bu nar a happen dafay happen ticket mënoo ko ñàkk but the worst thing si li gën a bon mooy nga am ko rek guilty fay ko loolu rek laa bëgg a wax ci point bi quoi booy dawal il fallait nga am ticket ci côté boobu mën a nekk mais bu mu la mos a jaral nga fay ko jox ko mu te fay loolu tamit kii nii lam toora même oto yu ndaw yi right même rule la ci oto yu ndaw yi ndax yenn saa nga gis ni dawal oto wala vélo am ticket rek dem jël ticket bi fay ko yenn saa yi fay la ñuy tuddee ci anglais dispute right am na yoo xam ne en ligne mën nga ko faa defee directement boo ko jéemee rek gis ne yaa ngi jéem yu ci bëri dañ koy prouver right away so dispute léegi est-ce que mën nga ñoo wax côté salary comme ça typically kuy commencé ay ñaata lay mën a am jëm ko ndax xam naa ne dafay changer nekkul même kii rek mais approximately rek nga ñuy jox ndax xam naa ne dafa différent company par company right just typical ku commencé dara ñaata lay ñëwee ñaata la ba nangam la ci nit mën a make ak yooyu noonu ak même tamit comme ça boo ñu mënee ñëwal ndax xam nga ne da ngay tukki da ngay dem right yenn saa di nga sori sa kër lu yàgg wàllum lekk bi naan bi fexe ndax yaa ngi sa wér-gi-yaram loolu yëpp noo ko loon defee ak noo ko loon jàkkantoo ok when it come bu ñëwee ci affaire salaire dafay dépendre ci commencement xam nga dans la vie amul dara looy no I'm not sorry about that I mean ok nu mu tuddati wàllu salaire bi dafay dépendre xam nga lépp loo mën a gis lu nekk ci commencement dafay laaj sacrifice commencement moom mënoo commencer rek am xaalis mënu nekk c'est pas possible parce que benn amago expérience ñaar mooy expérience bi daal ci gàttal par exemple man bi may am sama license dama ko amee through the company dew moo regular school rek pour ut foofu sama CDL dama dem trucking school benn company bi ñu woowee CR England ñoom dañoo trucking company la also dañoo am school da ngay am seen license through dem ba ci ñoom nga koy amee ci seen école ñoo lay jàngal defal la lépp nga jàll mais après da ngay am contrat ak ñoom fa 1 an benn contrat 1 an boo xam ñoom da nga koy liggéey ak ñoom. te doo fay ñoom fayekuñ la pour nga jàngee foofu wala. effectivement parce que li waral nga am contrat ak ñoom mooy ci lay fay gi génn. yaa ngi dégg de. parce que tey yow fayoo out of pocket génnewoo sa xaalis fay am sa license dem sa yoon ñoom ñoo la dugal seen programme biñ paree ñoom ñi jël la léegi nag biñ la jëlee booba jamono man biñ commencé war laa fay au moins like booba 50 cents per mile booba baaxoon na yooyu jamono waaye ñu la doon fay 40 cents per mile which is really crazy te da ngay daw ba tas oto bi du taxaw the biggest paycheck I got for those 3 months it was $700 you heard yaa ngi dégg loolu $700 moo nekk the biggest paycheck bi ma amoon bi gën a diis ci weer yooyu noonu mais dama liggéey ak ñoom 3 mois ma ne you know what ñii dañ ma bëgg exploiter ba ma tas te du ma fi jëlee dara ma dagg contrat bi dem uti beneen compagnie fekk booba maa ngi doon liwato ak yeneen compagnie boobu tamit bi ma demee bon ñoom wala axlam yàlla dimbale woon na ma ba ñoom dañ ma jël à sa salary jëluñ ma par mileage mais dañ ma jël comme salaire doon ma fay $1,500 per week maanaam $1,500 par semaine $1,500 yooyu nag nekkutoon li ñu wooyee 1099 mais W2 form la loolu tamit dañ ko war a bàyyi xel W2 form ak 1099 bu dee W2 form la mooy cité bi ak état bi ñëpp dañ lay dagg taxe yi ñu bëgg a dagg bu dee 1099 nag dañ lay jox duñ la dagg benn taxe waaye bu année bi jotee boo fayale di nga xaw a dee fay lu bëri effectivement léegi man dama amoon 1500 dañ ma doon fay salaire mais 1500 bi ñoom da ngay gis ne bu taxe yëpp génne xam nga célibataire comme ni Sénégalais tooñee célibataire te mosul baax fenn Amérique la gën a bonee sax nag dañ lay rey waaw single taxi dañ lay dagg ba nga jeexal tàkk 1600 yi biñ la 15 yi biñ ci daggee presque 11 laa ciy dese 1100 but by that time xam nga ne ku doon liggéey di fayeeku semaine wala ñaari semaine
ngay am benn $800 maximum wala benn $600 wala benn nanga par ñaari semaine ngay fayee ko lu mel noonu wala benn une semaine nga fayee ko $300 nga ñëw nga yem ci $1000 yu teg par semaine pour yow yaa ngi baax parce que affaire yi étape escalier la quoi bu yooyu jamono 1500 1100 yi wala $1200 yi dara la woon ci man dara la woon franchement parler dafa bari woon. mais le temps ngay dem expérience bi di dem yeneen trokin di la génne ci ngay commencé xam yow sa valeur nag am naa expérience def naa lii jaar naa fii dawal naa lee ci ngay xam nag léegi ba xam ban système ngay utiliser da ngay utiliser système pourcentage wala système mileage wala système salary yooyu ñett yooyu ñu am ci trokin dañ lay fay par mile wala ñu fay la par pourcentage bi wala ñi fay la salaire nag moom loo daw li ngay am bu dee pourcentage la loo daw ngay am bu dee mileage la loo daw ngay am the more you drive is the more money you gain same thing ak côté bële na le léegi loolu mooy li nga xamante ni moom moo ci am Fatou est-ce que toon naa sa question bi moo xoon sax kon xamatuma sa ba non wax nga fa lu am solo tamit loo xam ne bëgg naa ñëpp bàyyi ko xel mooy système yi ci am yëpp yow en tant que nit ki yow yaa xam sa valeur nga xam lan ngay tànn effectivement te du nekk rek ci trucking right mais business bu nekk ak liggéey boo mën a nekk yaa xam sa valeur man am na benn théorie bu ma mos a dégg ne ndox comme ça biteelu ndox tey boo ko doon jënd nga dem ci bitig bi ci suuf nga jënd ko fa mën nga kaa jënd $1.99 right wala $1 nga jëndee ko $1 tey nga dem mall ba nga jëndee ko $1.50 right mais gis nga boo demee aéroport xam nga ñaata nga ko fay jëndee $5 wala $10 oui te même ndox la même façon bi mais ndox boobu location bu nekk day changer valeur am kon yéen ñi ci nekk kenn ku ci nekk la war a demee yaa tànn sa valeur la man mii léegi beneen point bi ma bëggoon yokk ci foofu mooy dafa amee fii nii li ñu wooyee company driver ak lease ak beneen ba ci topp waay lease purchase bu fekkee ne da nga nekk company driver yow company bi ngay dawal amoo benn charge ci oto bi wala bu fekkee ne da nga nekk owner operator mooy lease purchase owner operator maanaam yow dañ la jox oto bi di ngay liggéey di ko fay pour bu jeexee yaa koy moom comprendre nga wala mu nekk benn lease da xam ne da nga loué oto bi rek bépp responsable bi ci am yow yaa koy fay waaye bu jeexee tamit doo ko moom ñetti système yooyu ñu ngi ci oto bi ñu ngi ci kii bi man nag ay try naa ñetti yëpp wante man dama stay woon ci company driver comme di dawalal company rek quoi pour bañ a parce que li tax ma def loolu mooy damay dem Sénégal lu bari te bu fekkee dama jël lease damay fay lu bari sama xaalis di yàqu su fekkee dama jël lease to own su ma demee mooy owner operator su ma demee Sénégal dama am pour fay oto bi wala ma am ku ma ko bàyyee pour ma koy dawal te yooyu yëpp risque la yoo xamante ni man nanguwuma ko woon jël sama bopp am na nit ñu koy def nag par exemple sama rakk bi am naa sama rakk boo xam ñoo bokk ndey bàyyi moom mu ngi ci oto yi mu ngi ci camion yi moom loolu lay def mais moom deful owner operator maanaam bu jeex moom dafa lease rek daf ko loué rek di fay par semaine mais lu ci bëri pourcentage ci moom lay jëm ci mais li ci problème bi mooy que ne risque yi nekk ci loolu nekkul pour boo dem Sénégal kese même bu oto bi paanee souvent mën nga liggéey benn semaine oto bi paan benn pièce bu ndaw nga war ko fay ñaari semaine souvent mën nga liggéey benn semaine nag wala ñaari semaine yoo xam ne mën nga ci liggéey xaalis bu macha allah wante oto bi séentul bu paanee parce que pièce stroke du jóg du fox benn pièce bu ci paan rek yow mun na jël sa whole paycheck su jëlul lépp beneen ba ci des ñu jëlaat ko léegi nag man sans risque yu mel noonu rek laa ci doon moytu ak yenn xeetu sama bopp bi daa xaw a ndaw quoi bëggu ñemewuma stress bu bari maa ngi dem Sénégal aller retour di dem ak ñëw du ma bëgg a jël yenn charge yi nga xam ne daf may voilà quoi tout Sénégal responsable la ñu woo ma def naa ko ci troc def naa ko ci oto bi wala boog maa ngi séentu semaine bi di ñëw du ma am dara yooyu nag stress yooyu laa doon daw rek moo tax man ma resté woon ci company driver yi. That's excellent, thank you. So léegi ma xool kan moo am question pour moom ndax xam naa 1 hour bi laa ko promesal
or less than an hour, 40 minutes. I don't want It's to all right. take It's all right. your whole It's all time. So good. No léegi comme problem. Let's do question it. ci affaire trucking beeg yooyu. mais léegi Mhm. su fekkee da nga am permis te mosoo see dawal nga yor ko ba mu mat 1 an tey boo demoon bëgg a jàng ñoom dinañ la jël nga jàng non Effectivement, parce que ñoom compagnie ok effectivement parce que ñoom xamuñ ba xam yow dawal nga am dawal sa dawal yoon nga newu ci dawal amul nuñ maanaam ko li traqué. li la amal solo mooy licence bi ban date lañ ko print woon ok ak ban date bi tollu tey loolu rek moo leen ci intéressé quoi. ok parce que man dama am mais dawaluma si quoi dama ko am noonu rek teg ko quoi. loolu moom sa sens dawal yow yaa ko xam mais nag jàppal ne école boo demee dañuy tester sa dawal aussi. lépp si comme voilà effectivement loolu moom bul wari ci côté boobu kon. ok léegi jàng bi moom ñaata mois lay doon wala amuñu après maam ça dépend si yow si nit ki la. ça dépend ci école bi pas ci nit ki. ça dépend ci compagnie bi nga dem quoi man ba may compagnie bi ma demoon ba ma fay dem man diiran weeru koor laa fa demoon. weeru koor bu tàng weeru koor bi juun la daje woon dëri tàngoor bu saf sap. te ma dem suñu programme ñu nekkoon 3 semaines. suñu programme nekk 3 semaines ci nga war a jàng pain ci oto bi yëpp. pour mën a passer sa licence léegi yéen man damay laajte pour ma laajte question balaa ma kii naka ngeen di jàpp ne noonu nañu jàngee CDL pour am ko. kenn ku xam tontu bi rek naka ngeen jàpp noonu nañu koy jàngee pour am ko. doo ko jàngee comme ni ngay jàngee oto rek dem école ñu jàngal la affaire yooyu noonu wala. that's the biggest mistake. bokkul. dafa am li ñuy woowee dafa am li ñuy woowee pre-trip inspection. camion boo ko naree jàng. pince yi ci biir oto bi yëpp pince yi ëpp doole yoo xam ñooy capacité oto bi da nga koy xam. ok. da ngay dem ci couloir bi maanaam man sama école bi ma demoon dafa am couloir bu yaatu boo xamante ni benn parking bu ngand la. fa lay oto bi dañuy ubbi capote bi teg. pince par pince dañ naan bii nii la tudd bii nii moo nekk nii bii moo nekk nii boo demee di passe yi teg si bi noonu nga koy compter pince bu ci nekk lu mu doon. ok dañ la koy jàngal quoi boo demee moom ngay. dañ la koy jàngal moo effectivement léegi pre-trip boobu nag pour nga maîtriser ko moo gën a métti ci programme bi. loolu moom du yomb loolu moom du nekkul lu yomb. léegi nag si biir pre-trip yooyu noonu application yaa ngi fi mun nga di pratiquer mais du yomb ba tey loo pratiquer boo demee ba yegg ci réalité bi da ngay xam ne li gars yi di wax. pomme du moroomu new. voilà c'est ça effectivement léegi nag loolu mooy challenge bi nga xam ne ñu si bari duñ ci bàyyi xel. léegi ma sama programme boobu dafa nekkoon benn 3 weeks 3 semaines da ngay xëy 7 heures ngay xëy dem parking ba. ba 5 heures ci ngoon nga fay jógee. boo yeggee dañ lay dugal ci classroom bi expliquer le programme tey bi lu mu nar a doon benn 30 minutes après nga dem parking ba. yow ak naaj bi nag yéen a xam. lu leen nga ko seet loolu man sama compagnie bi ma demoon la ok léegi boo demee compagnie bu mel ni Prime am nañu ñoom seen école ñoom tamit boo duggee dañ lay dugal ci classe yi. jox la base bi nga téye fa ay jours def la ay quelques entretiens ba pare nag boole la ak safoor bi lay kii. bi lay jàngal bi nga xam bi lay jàngal safoor bi lay jàngal noonu moo lay jàngalaale pre-trip bi moom amul foo mën a na nga ko jàng. foo mën a na nga ko jàng waaw léegi nag bu dee compagnie mel ni Stephen fa la sama benn rakk nekk ñoom tamit noonu lañ lay jàngalee programme après boole la ak sa trainer mu yóbbaale la nga nekk ci àll bi quelques weeks léegi man bu dee compagnie bi ma nekkoon nag moom. dañ lay téye ci base bi ci seen base bi seen terminal lañ lay téye jàngal la ba nga passé. ñu doog laa boole clé train nag pour ngeen dem dawal ci àll bi nekk ci àll bi ñu jox la ay heures yoo xam lii da nga koo war a compléter pour mën a demal sa bopp. mais léegi Jambar léegi système bi bees bi génn mooy ki nga xam ne ku amul green card doo dawal track loolu moo jàll ba léegi wala. loolu moom déggoon naa ko fan yii si gannaaw moom mooy ba soog boobu amee noonu quoi moom doon na ko wax léegi sax. waaw loolu moo xew léegi kay. bon système boobu nag amaguma ci renseignement yu bari. lu wóor loo xam ne lii leer na mën a dëgg la wala du dëgg xam nga tamit dëkk bi rumeur bi dafa bari. waaw dëgg la. rumeur bi dafa bari soo man boobu man korosaguma ko tànqare am na sama benn rakk bu ma ko lay mën na ko ban boobu amaguma ci any idea bi que man li ma comprendre mooy bi ñu la xasee ba jox working permit. amatoo limite amoo privilège yëpp mais amatoo limite. parce que ñoom ñoo la xas ba jox pour nga liggéey. working permit boo ko yoree fii ci dëkk bi li la bañal rek mooy nga dem voté ji. wala nga dem tukki ji ci dëkk bi nga xamante moom nga mënul dem.
wante bépp liggéey bu fi nekk alaaw nañ la parce que kii bañ nga dawal du la jox règle permit waaw loolu man jàpp naa ne rumeur la mais jàpp ma ne loolu lu authentique la quoi dinaa ci gën a def gëstu après dinaa ko wax Fatou mais pour mu gën la wax mais ma laaj la nag ma laaj la maanaam tey li nga wax fi yëpp am na solo lool dégg nañ ko bu baax a baax mais yaakaar naa luy premier bi mooy nga jàng anglais ba dégg ko de wala ajuwu ko non ajuwu ko aye xam nga tax ajuwu ko dëkk bi doxewul langage dëgg-dëgg baax na ci nag lu ci am solo la mais dëkk bi système lay doxee système bi mooy nga comprendre ko comprendre système bi xam nga mun nga bañ a mën a jàng mun nga bañ a làkk te mën a lire effectivement espagnol yi ñaata espagnol fi nekk ñoom leen may sens mooy làkk bi deuxième langage su dëkk bi seen làkk la loolu moo leen may tuuti sens mais dégguñu dara man ñoom sawaruñ si dégg sax effectivement man africain la dégguma benn làkk lu du anglais ak wolof dajee naag nit bu ne ci compagnie yi fi ñuy livré ak fi ñuy pick-upé nit bu ne yàgg naa dimbale ñoo xam ne dégguñ dara kaay ma la xamuñ ko nga dem ci compagnie boo xam da nga war a délivrer te yow ñi nga war a délivrer américaine qu'est-ce que fekk dégguñu la leen làkk te foo yaa di nga ci génn dem sa yoon maanaam dafa nekk mbir moo xamante ni nit mënu la ko expliquer la waaye benn expérience bu métti boo war a traverser rek jàll la nit mënu la ko wax mais jarul nga inquiété wu dëgg ci système mu dégguma làkk dégguma anglais mais nag au moins que di nga mën a tuuti lire mën a tuuti bind pour mu lay mën a dimbale ci road bi nga nekk ci yow parce que yow loolu sa bopp la loolu boo xasee man dégguma anglais dama mën a taqalee rek gu ma bëgg a wax naa fexe li ma wax noonu na jàll rek l'essentiel ay sama accent anglais la wala accent kii africain la I do not care li ma soxla rek mooy message bi ma bëgg a wax man yow mi ma waxal na nga ma comprendre rek ma jàll ci leneen loolu compté wul si sax ndax booy jaar si yoon bi ñu bëri ñi nga dawal tracteur dégguñu dara effectivement lenn rek moo am njëriñ Moustapha lu ma bëggoon laaj su nekkoon da nga daan dawal camion kooku la soxna yeah ok excellent demal soxna su nekkee da nga daan dawal camion après nga ñëw di da ngay dem jàngaat ko wala effectivement parce que sa permis bi nga ko amee woon compté wut comme que sa permis bi nga ko amee woon compté wul bi ñoom xamuñu permis international ñoom seen permis bopp la ñu am faaw rek nga am permis boobu noonu trop moom dawal ko jafewul aussi am permis moo xaw a difficile tuuti mais dawal ko c'est très facile surtout am oto dëkk bi nga xamante ni ñoom majeure partie bi automatique la te léegi kii compagnie ci yëpp daanaka dañuy bëgg a éliminer trop yi nga xamante ni ñoom kii la ñu manuel la yëpp dañ koy éliminer lépp automatique lay doon ci côté boobu mun dem automatique lay doon trop manuel yi ci liggéeyoon ñoo ci des ba tey mais amatul benn bu bees biñ ci wàcce parce que amatul. excellent yaakaar naa ko tudd iPhone ki nekk ci kaw sa kii bi defoo ci tur iPhone la def yaa ngi yëkkati sa loxo yow la kan da nga mel ne am question mu ngi def iPhone ci kaw waa demal wàcce nga loxo bi wala pare nga question bi tontu nañ ko if I don't get an answer that means question bi tontu nañ ko mais grand dama lay laaj grand man damay gis ñu dawal camion yi mu jàgg ñuy jëkk seen tànk di ko teg ci kaw man loolu dama def kan lu waral loolu non loolu oto yu ndaw yi sax am nañ ko loolu la ñu woowee cruise control yes you remember you showed it to me really benn jour ñoo ngi loon dam sama maa ngi waroon daw New Jersey right nga dawalal ma ok ci nga ko wane woon boobu laa ko doog a xam cruise control c'est ça cruise control léegi boo dawalee ba am parce que bu dul loolu saa yi kenn du am tànk ñëpp seen tànk yi yàqu parce que toog longue distance la non loolu naa métti léegi boo dawalee xaaral sax ma xool ba xam dinaa mën a tourner sama caméra ba xam pour mën ko xool ba xam dinaa ko mën a waneem déet voilà c'est ça ok c'est bien léegi gis nga comme bu dee yéen yore oto yu ndaw yi bu ngeen gisee bouton bu mel nii gis ngeen bouton bii boo dawalee ba am vitesse bi nga soxla rek bouton bii ngay bës soo ko bësee da nga gis mu jox la signal fële léegi waaw da la jox signal ci table de bord bi bu la ko joxee rek nga bës set gis nga bouton bi ñu wooyee set ngay bës rek tegg sa tànk oto yi mooy dawal boppam tànk laaloo frein bi du taxaw léegi su fekkee ne oto yu bees yi nga yore bu jegee oto
oto bi ci kanam li muy daw moom lay mesurer di ko daw su oto bi ci kanam yokkee moom mu yokkaat boppam par exemple tey yow bu dee sa cruise control da nga ko set en 50 miles per hour nga dawal 50 kilomètres par heure léegi nga dem ba jub benn oto bi nekk sa kanam di dawal 40 kilomètres par heure sa oto dafay wàññi boppam moom di daw 40 kilomètres par heure. loolu nag man xaw ma ne am na ci oto yu ndaw yi damaa jàpp ne Tesla rek moo ko am quoi. non oto yëpp am nañ ko léegi troc tamit noonu la mel rek même chose. boo demee ci troc waaw boo demee ci oto mi yow mi ko laaj ke jaajëfal sa bopp. voilà c'est ça kontaan nañ bu baax waaye kontaan nañ bu baax. macha allah jëf waay. keneen comme question. mais question Moustapha léegi question bu may laaj mooy track ñaata mois la lay jël la lay kii ngay jël pour jàng ko quoi pour école pour nga jàng ko. lan noonu. maam école yi nga xam ne moom nga war a jàngee track maam ñaata mois la lay jël wala ñaata semaine la lay jël pour nga mën a jógee foofu si campagne. par exemple tontu woon nañ ci question bi sax da nga ko déggul parce que troc yi ñoom ñëpp bokkuñu système école yi bokkuñu système mais man li ma leen di recommander mooy que ne ku ci nar a def. bu mu ko fayal boppam parce que dafa cher de trop. dafa cher de trop boo demee. am naa loolu pour ñoom après am naa. waaw beneen second section. mais Moustapha foofu noonu foofu doo fa am question quoi. léegi track bi bu nekkee campagne moo la fayal sa CDL bi après boo fa bëggee jógee est-ce que du la laaj pour nga fay nga dolloo ko lu mu la fayaloon. on naa tontu question bi dama ko daggoon man sama contrat 1 an la mais 3 mois laa liggéey sama compagnie boobu laa di ko dagg. bi ma ko daggee nag envoyé nañ ma lettre envoyé nañ ma bill ba seen xol sedd mais munuñ ci dara. parce que bill boobu mënul topp sama report parce que dawal naa ñoom benn 3 mois boo xamante ni def nañ ma comme slave maanaam utiliser nañ ma comme jaam. te amoon naa proof yu wane ne su ma demoon koot dama leen di daane moo tax duñ ma topp nañ ma nag ba sonn pour ma fay leen mais fayu ma dara te dara fekkul ma ci te dara du ma ci fekk parce que li bon mooy nga am ko rek dagg ko dem bu fekkee liggéeyoo loolu leen kon yow mën nañ la topp te bi ñu topp mën nañ leen dam parce que seen xaalis nga leen yoreel mais dama liggéey ñoom benn moment boo xamante ni dañ ma dawloo daw boo xamante ni bokkul sax ci loi bi te loolu dama am preuve yu mel noonu léegi moo tax na ñoom duñ la mën a topp fenn ci kanamu yoon te aussi du topp benn sa document du am benn problème ak yow parce que ñoom comprendre uñ ne nu mu tuddati comprendre uñ ne dañuy xam ne parce que da nga nekk bees comprendre go système bi mais bi ñu xamee ne yow mi comprendre nga ni muy doxee rek voilà mu ngoog duñu am problème boobu noonu quoi en même temps beneen bi ci kii mooy boo xasee boo door di commencé dawal trucking majeure partie comp dañ lay proposer team driver nga nekk team ngay dawal ak keneen nga am partenaire quoi majeure partie kii bi compagnie yu bari tamit dañ lay gëmloo ne team moo ëpp xaalis ñu si bari dañ lay gëm loolu mel noonu mais loolu c'est faux team bi moom soxla nga ko rek pour am ci expérience rek pour boo door a commencé xam nga bees nga yenn risques yi wóorugut yow kenn kese mais boo dee mam expérience defal solo yow kenn wala nga nekk trainer nga jéem sama rakk bi moom trainer la moom instant bi moom day trainer waate day sam kii bi mu nekk léegi dafay am compagnie dafay am élève jàngal ko comme li ma la expliqué léegi dañ lay boole ku lay jàngal nga dem moom ci yooyu système boobu la nekk képp koo xam ne intéressé wu na ci rek mun naa ko hook up ak moom ci bu jaaree ci Fatou incha allah léegi bu fekkee nga def solo moo gën a ci ngay gën a app liberté di nga mën a maintien sa hygiene maanaam sa ni nga bëggee sa set gi nga yor parce que mënuñ laa boolee koo xam man nag dama xawoon pikki man daaw ma boolee kuñ ma boolee kuy tux ma bañ kuñ ma boolee kuy naan ma bañ léeg-léeg sax daan naa dem ba xam ne sax du ma nangu koo xamante ni du africaine mais loolu dafa nekk part of discrimination comme discrimination bi moo tax à la fin li ma doon bañ rek mooy kuy tux ak kuy naan mais keneen kuñ ma mën a boole ku nekk mun naa dem ak moom. alright thank you. ok léegi moom boo commencé ci école bi kon maanaam doo jot benn weccet de moom doo wala da nga am as weccet am léeg-léeg ma caat wala. Balla xanaa da nga mel ni Balla Gaye comme mbër yow xaalis moo la intéressant en fait xanaa déggoo sama. non. Fallou bu paree Fallou tamit am na question. mo rek Sénégal daa métti doo dañoo bëgg Sénégal comme xanaa déggoo fi mu commencé woon léegi. maa ngi leen di bàyyi xel ne majeure partie liggéey booy dugg na nekk sa passion ba pare. bu la ci xaalis tax a dugal. bu la ci xaalis dugalee doo ko am te parce que da ngay gaaw a découragé parce que man xam naa fii Sénégal yu bari yoo xam ne duggoon nañ trop dawaat nañ ñëwaat.
bu méttee parce que rek da ngay dafa découragé. bari voilà effectivement dafa bari challenge yu ci nekk yoo xamante ni boo demee da nga naan may yow li jaru ko fekk yow yaa yàkkamti parce que xaalis moo la yóbbu te dafa am loo xam ne faaw da nga ko war a traversé ba pare doo ko mën a loolu sax dal nag liggéey yëpp mën a xam li nga bëgg quoi. non année bu liggéey njëkk bi balaa moom nga 6 mois bi Fatou man 6 am mois bu question njëkk bi bu ma année bu bëggoon njëkk bi laaj moom séntuloo ma la ci xaalis quoi franchement di nga ci mos nag mais séntuloo ma la ci xaalis. mais jaar na ko dama ok souvent su yaakaar mois naa yooyu am na noonu ku ne dafa am question léegi Fallou tamit moo ngi am question kan la Penda léegi Penda waaw demal après Fallou dem man damay dem passer driver license dem naa 5 fois te mënuma fexe ba am permis te man mën naa dawal loolu mooy sama problème loolu laa bëggoon a laaj ba xam man damay defa am permis bi da wax ngay mën nga dem nerveux da si ngay mën nerveux. nga dem ban je sais section pas nga xam fail nga ci lan la test kay bi fois ah ban section boo ñàkk a passé sa test waaw da lay yow waxal yow côté yi nga fayda lañ lay wax attends Fatou xaaral ma laaj Penda yow xanaa dooy topp Fatou duma dooy topp Fatou duma bi doo koy topp topp xanaa waaw aha kay pourtant ndax yow moo tax ma li ngay question yi ngay laajte ni Fatou def na ci ay classes yu bari de. kon xëy na dafa fekk may avant ba muy ñëw kon xëy na dafa fekk avant dafa passé avant muy ñëw su dee mën nga dawal te léegi doo léegi jàll maanaam da ngay nerveux quoi. man naa léegi dawal parce que dama léegi li ma la ciy wax mooy booy demati pour passer permis waaw bul def sa xel ne mën ngaa dawal da ngay def sa xel ne tey ngay doog a dugg ci oto quoi ndax cër bi mu yor di nga ko mën a jox te aussi ki xonk ki nekk sa wet di toog noonu def ko comme nit quoi. bu ko ok. man kay def ko comme nit am quoi. problème man xaw ma man daal comprendre ma man xaw ma lan la ay points yu ñàkk fayda lañ lay wax mais dama dégg kon ñu doon wax naan même temps yi même New York ñi ngi ko def bëri na daal maanaam pour nga am fi permis temps yi ma xamal la benn affaire ma xamal la benn affaire loo mën dawal loo maîtriser doo dem benn yoon rek passé faaw ñu fel la ci dara. man dem naa 5 fois dem naa 5 fois 4 fois la Penda wax ñi loo def te waxoo ko waay. non da ngay changé Penda da ngay changé DMV quoi bul dem si benn DMV quoi wax ñi loo def te waxoo parce que 5 fois tamit ma ne la gis nga DMV yi nekk New York yëpp daa mel ni dem naa ci jaar naa fa. yow nag 5 fois am na léegi ok doy na waar léegi ne dañ ma doon wax ne ma xëy na boo demee ci état yi di nga passé. ñëwal North Carolina boo ñëwee fii léegi nga am permis ñëwal fii. coono la Penda loolu yëpp coono la. loolu yëpp coono la man mii North Carolina laa passé sama permis première fois fa laa passé sama permis sax mais North Carolina nag New York ak feneen a ci yem DMV c'est DMV benn système la léegi problème bi ci nekk kay mooy moom bu dee Penda moom rek moo xam yan erreur lañ ko dàqee bu ko defee ku koy conseil mën ko conseil parce que mënoo koo conseil ci te xamoo ban erreur la def dañ la fa la da ngay dem fii tey ñu ne la par exemple ma jox la exemple tey bu mujj bi ma mujjee dem ne ma maanaam da nga lan la ma waxati woon sax am na benn Penda bi ngay park bi nga parqué ba pare bi ngay déparaat xooloo ci ginnaaw sa ginnaaw seetu bi rek nga xool effectivement ok so Penda comme ma jox la exemple tey wait xaaral Youssou 1 second comme fu may waxee mooy lenn la yenn saay dama koy wax chaque jour boo ne mosuma nangam rek tëj nga fi nga war a jànge buntu tëj nga ko yow loolu moo la dal ci côté dawal bi soo ne mën naa dawal rek tëj nga buntu bi nga mën naa dawal bi maanaam mën naa dawal bi mooy que waxuma mën naa dawal normal non maanaam question la rek ni ma ko waxee la daal maanaam dem naa jàngi naa ba maanaam def naa daal liñ may wax ok man li ma lay wax nii psychology moo ko wax right comme ça instant bii nii yow dangaa bend dangaa refuse ba bend right ba xoolal terewul ba léegi nii ba ma continuer di la ko expliquer yaa ngi défendre droite sa bopp ba tey boo panee ne kon ba léegi nangu woo déglu lu ñuy waxagum wala luy problème bi tey comme exemple sànq laaj na la nga expliquer lan moo tax nga sa test bi ñàkk a passé nga ñuy expliquer bu mujj bi dala jël temps pour nga mën cee xalaat right kon mooy waral lenn la danga ko waya dem daxoo ko àqam ak yelleefam right yow en tant que ki pare jàpp nga pare nga pour mën a dawal pare nga pour kii nii mais il faut nga nangoo def sarti il faut nga nangoo ñafe ci côté boobu noonu comme exemple tey boo demee def test te même chose ak test yi ñuy jël en ligne test yi ñun ñuy jàng test yi ñuy def tey boo defee test daa am lu ñu lay jox lu tudd diagnostic maanaam pour wan la ban côté nga gën a ba def lu baax ban côté nga gën a def lu bon chaque jour xoolal côté boo gën a def lu bon balaa ngay demaat
tey sa test bi defal loolu rek ñaari test essayé ko xool tey comme exemple fu ñu la gën a manqué les points yi ñu la may comme li nga wax mooy xool kii bi boo xoolee benn vidéo bu ma def expliqué wax naa ko fa nee naa sa seetu bi même bu fekkee ne perfect la laal xool ko bouger ñoom yow même bu fekkee am nga perfect view ñoom dara mënu leen wax ne am nga perfect view fekk gisu nga yow nga def ko so defal test bi right comme genre yi mel noonu it's doable ndax di nga ko passé of course di nga ko passé mais dafay jël dedication comme nit ñi luñ naan ay dama sonn de man dama découragé dama ne naa bàyyi benn yoon jarul découragé bàyyi demaatal rek dama sonn lu ci nekk problème nga jéem a xool problème bi temps bi ñu lay may la quoi dañ lay may temps te boo gaawee ci temps boobu rek boo ci jëlee da ngay am dara quoi mais bu temps bi jàllee te pare woo rek fan la New York waaw that's ban DMV man sama license New York laa ko amee Fordham am nga li ko wax la Fatou gën a détaillé sànq dama ne la boo demaatee mel ni tey ngay doog a dugg ci oto tant que yaa ngi def sa bopp ne pro nga rek da ngay am problème d'accord da ngay am sérieux problème léegi loolu rek mooy affaire yi quoi te aussi dëkk bi dafa am leen loo xam ne dañ la koy sa valeur lañ bëgg nga garder ko souvent doo ñëw rek mën na dawal ñëw rek ñu passé parce que da ngay bu ko defee da ngay yaafus da ngay jàpp ne yow pro nga quoi léegi nag loolu la ñu bëgg daggee sa xol maanaam boo ñëw fu ñu jaar dañ la fel ci benn côté mën naa laa jox benn exemple mën naa ko jox benn exemple bu ndaw waaw dama am benn frère boo xamante ne si moom chauffeur la woon dawal na oto lu mat ay 10 ans bi mu ñëwee fi avant muy passe di daf doon wax moom bu passe demee passe du doon problème mais passé na 2 fois 3 fois jaar effectivement loolu waaw kay côté boobu nag laay waxee man fii nag man gis naa ñoom benn yoon li la kii di wax ni rek li la Moustapha di wax nii rek si la bokk benn yoon def si sa xel ka ni mën nga dawal daal comme li Fatou wax non boo mënee dawal sax dawal waaye du man du loolu sax parfois damay mel ni ku tiit daal damay now you talk yaa ngi doog a commencé ñëw now you talk yaa ngi doog a commencé ñëw loolu la grand wax léegi nag ndax dañuy wax ne xoolal heure boo ne nii xoolal benn boo ne nii right ñeent moom nga jox ñaat benn yow nga génne mais xoolal ñett yi yëpp ñëwaat yëpp ngi sa biir right so boo dee xool système bi lan moo ci ne damay mel ni ku tiit daal en même temps da ngay nerveux loolu début ba première fois bi moom loolu ci la bokk li man xañ loolu ci la bokk mais après li may gën di dem après tiitaange bi mi ngi wàññeeku effectivement xam nga léegi wax naa la nee naa la ki tekk sa wet moo xam ki dafa test def ko comme nit quoi defal ne voilà defal ne nit a toog nii rek c'est ça boo ko defee ki ma doon jàngal bi may dem 3e fois bi daf ne ma yow rek ñuy fonto quoi yow mën nga dawal boo ñëwee fii da ngay dawal normal mais boo demee doo xam lu la dal da ngay jaxasu da ngay kay yow man loolu moo may dal man du ma xam lan laay def su ma demee tant que concentré woon nag doo jàll parce que tamit ñoom dañ lay bëgg nga am fit quoi parce que oto boo amul fit tamit buul quoi yes Aziz demal lan mooy question bi Aziz yes asalaamaaleykum maaleykum salaam welcome nuyu naa la nuyu sa élèves yi nuyu gan gi welcome waaw dama doon laaj fii dama gis ñoo xam te ni xaw ma dañuy jënd laa ko mën waxee xaw ma jënd permis loolu comprendre koo dégg mu koy def ci dëkk bi soo mënee sol comme ni koy Sénégalais di wax sol say daali weñ daw ba kii koro dawal foo bëgg am avenir bu fa dugg ci lu ñuy tere yooyu Sénégal la xaj lijjanti fi jàppal bàyyil Sénégal la xaj parce que ñun ñoo toll foofu mais fii lépp fi nekk nag wante dëkk bi mën nañ la yootal 20 ans di la xaar da nga ñëw benn bis ñu ne la nu yaa ko defee nga naan mais pourquoi man lii pourtant moo ko defee yàgg na de fekk yow la yow gis nga li ñuy yàlla di wax yowmal xiyaam maanaam la ñuy àttee am na ci dëkk bi fii système boobu yàlla toujours mu ñu koy wan fii ci kaw àdduna mais ñun ñoo dul bàyyi suñu xel lépp loo xamante ni mën ko am ci logique am jàmm dama nga am ko ci yoon bu logique am jàmm bu la jaral dugg ci fay ñi lay lijjantil bu la ci jaral def parce que boo quoi ku fen ci lay sinam dina feeñ ci sa dawal day feeñ sa record mënoo ci dara beneen bi mooy comme ñi traduire permis Sénégal bi nag boppu mook boobu ñoo yem wala déet international ñu dañuy defal permis Sénégal ñëw indi ko fii traduire ko daal loolu amul mënul nekk international la bëgg wax rek yes yaakaar naa moo ngi ñëwaat ci question boobu comme permis bi nga amee woon Sénégal ndax bu ñëwee fii mën nga koo soppiwaat permis
tamit bokkuñu loolu amul système de man gis naa booy yi amoon permis Sénégal mais bu ñëwee comme Aziz loolu ci te loolu dama koy wax chaque jour field yëpp la teacher Sénégal doo teacher Amérique docteur Sénégal doo docteur fii nii système yi bokku duñ benn right même chose la dawalkat Sénégal doo dawalkat fii il faut nga dem jàngiwaat comme nekkul permis bi ngay dawalee fii de mais ba xam dañ la koy mën nañ ko traduire def ko permis fii wala mënul nekk mooy li nga wax bi la rek maanaam nga nekkoon Sénégal nga amoon sa permis nga ñëw wane ne amoon nga permis léegi nañ ko changé def ko permis anglais mu nekk cheikh bi du benn système quoi xam naa ne mënul nekk mais xam nga li ngay dégg dafay bëri moo tax il faut nga koy laaj sànq junj naa fii xayma xamal leen wala boog yokkal leen ci leen ñun Sénégalais fii monsieur parti bi surtout réseau yi gis nga ñu ci bëri ay view la ñuy wut chaque jour ma wax leen ko view bi dafa bëri mooy maa ci xam dara naa dégg na am na ñu leen di jàppee la ñi ay avocat ay nangam lañ xam nañ système bi xam nañ nangam dañuy gën a jaxase xamuñu dara xamuñu ko dañuy am na ñoo xam ne sax am na ñoo xam ne nekkuñu fii de Sénégal lañ nekk gën laa xam bu nekk fii effectivement Moustapha li nga wax ay vie la ñuy wër ay vie kese daa am lu tuddee credibility diw borom waaw diw kay day dimbali gars yi diw day dimbali nit ñi diw ko am taxawaay la fekk dara vie lay wër bi lay wër rek bu leen sonn ci yooyu Moustapha ba ma commencé dugg ci groupe Fatou bi di jàng barki alxuraan li ma ci xam billahi lu bari laax damaa réeroon effectivement te réer googu nag réer xam nga sànq ci ginnaaw laa wax ne Sénégalais bu nekk Sénégal mooy problème mais Sénégal bu nekk bi du problème parce que ñàkk xam gi dafa ñoo sonal de trop ci côté boo mun dugg nag ci tous les côtés li ñu xamul dafa bari xaw ma nag ba xam peut-être yéen waaye man damay am problème bi monsieur parti bi man sama entourage sama famille mënutuma communiquer ak ñoom parce que kii day damaa muñ ba sonn damaa muñ ba sonn di jéem a comprendre mais ñoom li gën a doy waar mooy boo leen di comprendre dañuy foog ne ñoom ñoo nekk fu baax boo bëggee génn na leen fi nga nekk baaxu ñu la yow da ngaa fuy yow yaa xamu dara déedéet xam nga lan mooy problème bi ñoom li ñuy dégg ñoom li ñuy dégg ci dëkk bi ak ñun ñi fi nekk li ñu dund dafa doonul benn man loolu merci effectivement problème bi effectivement dina la woo di la wax nan lañ jàpp dëkk bi ni seetaan film yow da lay leer ne yow kii li muy wax yow yaa ngi ci dëkk bi mais yow xamoo ci dara sax li muy billahi am nañu bari ñoo xam ne ñu ngi ñuy dégg de seeni waajur lekkatuñ naan tuñ jàpp ne li ñuy wax ci réseaux sociaux yi moo am ci dëkk bi te dara amu ci no but here's the thing pour wax tóoral point bi li ñuy wax noonu mooy nit foo toll da nga war a xam luñ naan sa credibility right li nga how valuable bien value la information bi ngay jot am right ndax lan la mën a indil ndax ki ko wax lu dëggu la right su nit wax rek nga dem nga doyloo ko foo toll del research ak làkk boo mën a dégg gëstu mais gëstu da ngay tànn sa information fi muy jógee moo ngi mel ni comme news rek comme exemple tey xoole leen ko Sénégal news yi ñaari parti ngay gis côté bu d'accord ak Sonko côté bu d'accord ak Macky ko bëggoon bu njëkk ba ñoom ñëpp lay wax ça fait deux kii bu ñu ko gis lii kii lee lay gis soo yow mi am xel yaay jël sa xel nga xalaat ko temps yi maa ngi leen ci jox exemple benn jour laa dugg benn live daseeg benn maire muy expliqué benn waay di ko wax ne ko comme ça crédit compte ba mu ne ko tëj ko fan ci dëkk bi ngay jaar mu lay recommend existe you shouldn't do it boo soo ko war a def boo ko defee kenn crédit ñaata dafa am gis nga li ngay wax ni Fatou comme jaar yooyu noonu da ngay gis nga li ngay wax ni Fatou li ma ciy wax mooy gars yi nekk fa Sénégal ay wolof lañ dañoo am benn légende boo xam ne peut-être am na ñu ko bëgg fii am na ñu ko bëgg Youssou Ndour bu ngeen paree fii ngeen dem jël son bi lees waxul déglu leen son bu baax a baax a baax dans la vie nekkul loo dégg wala nekkul liñ la bind woon la wala nekkul liñ la jàngal rek déedéet nit ki nay dem ak xelu boppam luñ ko wan bu amul preuve bu mu ci dugg wallahi léegi digg naa son boobu wallahi ay 5 heures rek maa ngi koy boo ko defee da ngay noppalu yàlla sunu borom subhanahu wa taala lépp lu ñu sant dafa indi preuve tegal ñu ko ne leen mu ngi nii maa ko wax léegi nag pourquoi ñun ñu nekk fii xam nga dama koy faral di wax sax samay mbokk yi ñun pourquoi ñu jàpp ne ñun suñuy parents yi wala suñu maam ñoo ñëpp xam-xam pourquoi ñu jàpp loolu pourtant ñoom seen jamono nekk suñu jamono suñu xel ni muy nàcce seen xel nàcce wut ko woon ñu topp maamee ko fi bàyyi woon ak sama bàyyi ko sama maam ko ba kañ
parce que boo xoolee Moustapha ñun lu ñuy def ñun lu ñu doon def bu ñu nekkee xale tey suñu rakkaat yi duñ ko def parce que niveau boobu ñoom dépassé nañ ko sax daanaka da ngay dem ba da ngay xam nga xale amatul léegi xale yi ñoo la gën a muus loolu moo tax réew yi raw ñu quoi yes excellent so léegi Moustapha ñoo ngi jël sa temps sa heure bi jot heure bi conclude na léegi lu ma bëggoon comme exemple I appreciate it lu ma bëggoon comme exemple nga comme ça ñoo xam ne luñ mën a tëjee mooy loo xam ci jigéen buy truck because I do believe it or not am naa ñu fi nekk ñoo xam ne intéressé na leen right loo leen ci ban advice nga leen mën a jox teg ci lan mooy sa dernier mot boo xam ne moom ngay advice képp koo xam ne bëgg na dugg ci field boobu noonu wala bëgg na tamit même bu fekkul field trucking rek am avancement ci dëkk bi. encore damay loolu li ma ciy wax rek mooy damay delluwaat sama commencement passion boo xasee ba am passion ci dara góor bi muy jigéen bi ñoo ci yem ok dëkk bi amul limite. amul lii kii ko war a def lee kee moo ko war a def man sama classe bi ma nekkoon di def am naa laara jigéen ñoo xamante ni ci classe boobu lañ bokk comme trucking yi may dugg ci truck stop yi ship yi and deliveries yi ay jigéen kese nga ciy dajal majeure partie foo gisee ñaari góor gis ñaari jigéen wala foo gisee ñaari góor gis benn jigéen dañuy toppatoo seen bopp dawal la rek mooy li ma wax boo mënee boo bëggee dawal bëgg toog lu ne mën nga koo def trucking yi xam nga jigéen hygiène am maanaam ci xaw ma sax ni ñu ko waxee en français maanaam cetkaam ni muy si cetam ni muy contrôler ak ni góor di contrôler bopp góor moom ñun mu àjjanax lañ ñu neex mën nañoo def garaawul quoi mais jigéen da ngay soxla yooyu mais dëkk bi dafa am kii côté boo dugg bu ne man par exemple ok léegi xam nga ñëw nañ ci wàllu jigéen na ñëw ci côté hygiène bi côté wàllu noo def ba sangu nooy def ba clean sa bopp nooy def ba saw mbir mu doy waar loo xam ne nit mënu la ko expliquer ci affaire de trucking truck amul douche nit dara bàyyi xel amul douche am na lal am na micro-ondes am na nangam mais amul douche léegi nooy def bay saw loolu kenn ku ne moytu xam ne ñu tojee bopp jana xam boo tëddee guddi war a nelaw war a yeewu nooy def ba saw voilà mais na nga make sure que ne aussi dëkk bi am nañ ak boo xasee ba départ boo nekk ci biir site bi doo gis dara mais boo départ ba tegu ci highway bi route nationale yi rek doo daw lu tolloog 5-10 miles te gisoo truck stop foo xam ne dañ ko programme rien que pour truck am nañu seen douche yu set wecc am nañu seen laundromat yu set wecc boo fekkee da nga sentir damaa war a sangu tey da ngay plan sa trip nga taxaw sangu bu la wóoree na fi nga war a yegg tey fi nga jëm nga parce que looy dugg dañu am li ñu wooyee pre-plan boo déparé sa load da ngay pre-plan par exemple load bi yaa ngi ko war a delivery suba mu ngi nekk 500 miles away ndax 500 miles mën nga ko daw tey non parce que heure bi nga départ mënutoo koo daw léegi da ngay xool suba ban heure nga ko war a delivery yaa nga war a delivery suba 10 in the morning léegi 500 miles ok let's see xaaral kon ma jéem a lakk booy ni ñuy wooyee 350 miles yi 350 miles yi ma jéem ko lakk ma xool fii ak 350 kilomètres ban truck stop moo ko gën a jege nga jéem a set up truck stop boobu noonu boo yeggee nga gaare nga dugg nga sangu ñëw tëdd nelaw bu fekkee noonu nga ko sentiree bu dee tamit da nga bëgg a sangu tëdd nelaw nga def ko bu da nga bëgg bàyyi ba in the morning boo yeewoo sangu doog a départ nga def ko but make sure all the time su fekkee da nga ko bëgg a def nga def ko su dee da nga bëgg a yegg fi nga jëm te soxlawoo sangu mun nga départ always amal wiper mooy yi ngay ay affaire yi morceau yu tooy la monsieur Fatou Dieng yu tooy yi fomp sa bopp am sa deewoo dana am sa nangam nga fomp ruq-ruqaani sew yi nga xamante ni munoo ko ñàkk fomp jigéen góor moom garaawut mën na def lu ne après génn ci yenn mais jigéen voilà quoi kenn ku ne jigéen ak civilisation fu mu toll rek mu comprendre ko noonu léegi loolu benn système boo xam ne kenn ku ne moo xam nu mu koy utiliser su fekkee da nga sentir man moom dafa xawoon piki man moom noo maara wat chaque jour dinaa sangu moo xam damay taxaw sangu continuer wala moo xam sama last stop laay sango wala moo xam dama yow indi moo ni baj dinaa sangu am na sama ko team driver yu ma àndoon yoo xamante ni at the end di déggoo ci loolu parce que man mënumaa sentir ma tëddee tilim wala ma yeewoo tilim su ma yeewoo sama yaram bi day diis te sangu laalo ma ndox waaye su ma sangoo ba see doog tëdd su ma yeewoo dinaa diis tuuti mais pas tellement loolu yooyu noonu ay système yoo xamante ni la mën nañu ko junj rek
mais à la fin yow ni nga koy contrôler yow ci yow lay dépendre merci mais ku yes nekk effectivement jigéen mën na koo def waaye jigéen bu ko nar a def à sa sénégalais faaw nga dindi mentalité sénégalais utiliser mentalité jigéenu américaine mën ko def soo bëggee utiliser mentalité sénégalais néew ma la du jàll mais di nga sonn pour nga mën ko def faaw nga am benn jikko boo xaw a yore tuuti ci industrie bi pour mën ko def parce que doo fa nekk ay waaye man kenn nag maa war a tëdd fii fii de wóoru fii de nu mu fiy fanaanee fii nga woo kong imagine nga woo sa yaay waaye yow diw foo nekk ni man de fi mu nekk ni man kenn kese yaay maa nekk ci oto bi man ne fi ni ne xaw ma kenn ku mu wéetale yow loolu wóor na am foo taxaw loolu du sotti non du dem il fallait que nga xam ne foo mën a taxaw just defal sa maay ne yow yaa ngi safe yaa ngi baax dara xewul yaa ngi fi ak ñëpp parce que boo xasee ba tëj ba kase say buntu yow sa mentalité rek ngay doxee boo taxawee ci biir trok sta bi nga xam ne wóor na fi nga nekk ni trok yi fees nañ fi dell waaye nga dem tëj sa buntu tëdd nga ne ay man de jigéen laa ba may dugg borom oto bi ma dend xam ne man jigéen laa est-ce que foogul ne man rek maa nekk ci oto bi est-ce que du bàyyi bu guddi mu tëj sama weeri dugg du dem yoonam nekkuñ ci seen yoon newul ci kenn fii business is a business ñuy wax bopp sa bopp la lijjanti sa bopp sa yoon bu mu nekk ci kenn il fallait que tamit ngay moytu di wax ak sénégalais yi nga xam ne xamuñu yow sa entourage nan lay fonctionner dama koy faral di wax par exemple tey man mun naa communiquer ak ki nekk Sénégal 100% ci su ma neexee su ma amee kii nu mu tuddati good mood mun naa communiquer ak ku ma neex biir Sénégal mais Sénégal kenn mënul communiquer ak man parce que tey su may waxal sama benn sœur bi nekk Parcelles ma ne ko foo jëm mu ne man de marché Dior laa jëm ma ne ko ok terminix si ngay jëlee boos bi wala boog da ngay dox wala boog da ngay jaari ginnaaw unité wala ngay jaari ginnaaw sa juma sëñ Cheikh wala nangam waaye bu ne ma yow foo ne ma ne ko man de maa ngi ni grand campus luy loolu du sotti man xam naa moom ay Fallou dama ko fàtte woon sànq dafa waxoon dafay laajte question léegi bu dee mën naa kii nga boole waale tontom sa tëj I'm so sorry Fallou demal inshallah Fallou jëm maa ngi jégal de xaw naa yéex de sama question am problème inshallah jaajëf ok ñaari question la am wala ma def ko benn boole ko loo ko def rek baax na garaawul boole ko comme formation bi dama dégg nga wax sànq mais prix bi dama doon dégg ay $5,000 est-ce que côté boobu la wala ëpp na ko wala àggul foofu wala man 2017 $5,000 $6,000 la woon 2017 ba may def sama permis man mais moom laa wax léegi ma ne recommandé ma kenn pour mu dem di ko fay si poosam pour def ko képp ku ko nar a def demal nga dem Trockit School école yi nga xamante ni dañoo compagnie yi nga xam ne dañoo am seen école nga def ko fa la gën a yombee ci yow en même temps fa la background bi gën a baaxee te am naa vidéo kii bi ni mu tuddati lesson bi tey boo xam ne dama leen ko war a wan bëri naa exactly liste yoo xam ne exactly parce que boo demee foofu noonu ba am sa permis compagnie yi lay xaaye dañuy dépendre sa bi ñu xoolee sa background dañuy xam fan nga ko amee bu dee da nga ko amee ci school yi nii dañu xam ne sa expérience des na bu da nga ko amee école yi nekk ci dëkk bi nga xam sa expérience des na mais bu dee da nga ko amee ci Trucking Industry School ñoom ci la ñuy gën a gaaw sawar ci say mbir te en même temps yow fay du la ci sonal di nga am pare am contrat ak ñoom di liggéey di amaale sa xaalis te doo génne sa poset di fay kon recommandé mo la ngay lijjanti ay car di $5,000 ak $6,000 pour fay ko pour dem lijjanti ci permis loolu du ko jaar te aussi soo lijjantee loolu ba pare bu fekkee da nga fay ba pare léegi fan ngay jëlee sa expérience bi ban compagnie moo lay hire comme yow amoo expérience. duñ la jël duñ la gaaw a jël effectivement léegi nag kon li ciy gën mooy kon nga dem ci trucking company boo xamante ni ñoom dañu lay lijjanti nga am sa permis ba pare ñu jox la nga dawali ñu jox la expérience bi nga soxla après nga doog a dem sa yoon bu ko defee yow doo fi nekk di fayante te da nga nekk di liggéey di amaale sa tuuti xaalis yaa ngi amaale sa expérience kon recommandé ma kenn pour muy dem ci école yooyu di fay. Excellent. Thank you so much, Lamtoro. So, non benn question la wax de te nee na ñaar la waxoon bala gara bàyyi ko mu wax beneen bi. Ok boo ko def deuxième section bi sinon duñ ko mën a def tey de. So Deba, let's go. No, that's fine. Non, laajteel garaawul may nañ la ko.
ok non comme damay wax comme genre liggéey bi comme tout le temps da ngay nekk ci àll bi lu bëri est-ce que bu fekkee nga yor jabar ci dëkk bi dina mën a nekk wala yor jabar ci dëkk bi waaw moom moo ngi xalaat fu kenn xalaatewul oui effectivement wax na dëgg rek c'est très important c'est très important waaw léegi ban dëkk nga nekk moom New York ah it's too difficult bu dee New York nga nekk xam nga New York boo fi dëkkee pour ngay ñëw New York tout le temps dafay xaw a man dugg naa dégg nga tey 23h dañ laa war a tàmbali moo tax. excellent Fallou good fekkee taxoon xam ne léegi bu dee da nga nekk New York du yomb pour ngay dugg saa bu ne di ñëw mais sa jabar da nga ne ko na la may 6 mois ak 1 an na ko 6 mois 1 an yi sacrifice lay doon quoi gisee bi day xaw a soree tuuti boo xasee ba am expérience boobu bay man di ba xam ni ngay organiser système bi pour ngay ñëw kër lu yomb dina yomb ci yow quoi parce que boo xasee am expérience troquet yu si bari bu dee da nga def parce que ok dafa am ñetti option ci troquet yi dafa am lu ñuy woowee OTR mooy over the road am lu ñuy woowee regional mooy nga nekk ci koñ bi am lu ñuy woowee local mooy daily chaque jour da ngay ñëw kër mooy local bi regional da ngay ñëw kër par semaine par weekend man sama compagnie bi ma mujjee liggéey noonu laa par weekend bu ne damay ñëw kër bu dee over the road di nga nekk da ngay dem da ngay génn ci kër yi compagnie bu la mën a jël dañ lay laaj un minimum 3 semaines pour balaa nga mën a dem sa kër mais ça bu fekkee ne nga nekk bees nga nekk màggat 3 semaines boo ko amee bu neexee da ngay dem kër par force parce que loolu loi bi wax mais ñoom am na sax yoo xam ne ñoom 2 semaines la ñuy laaj am ñoo xamante ni maximum 3 semaines daal duñ ko weesu pour nga nekk ko out pour ñëw sa kër pour 2 jours 3 jours demaat léegi nag loolu yow yaay xool ba xam noonu la jëla pour nga programmer ko noonu quoi. Thank you. All right. Lamtoro, thank you so much. I will give you last words to close it up. We truly appreciate it. xam nañ ne temps bi yombul nga bàyyi lépp ñëw xam nga jàpp ci. We truly appreciate it. amuñ sa fay. You know the good thing is man by the time may def sama lesson bi I was blind. I didn't have anybody to ask a question. I didn't have anyone to guide me. amu woon kenn ku ma mën a laaj fan lay jaar amu woon kenn ku ma mën a laaj nu may def sama 3 semaines yooyu demoon na ba tànk jir boo xam ne xawtut ma xaat di daw parce que I was so blind xaw ma lu may def xaw ma lu may kii but I was have one good friend who lives in North Carolina. It's called Abdou Salam. He is the one that pushing me up all the time. Hey man dama jógee woon New York dem Indiana laa nekkoon fa laa doon defee sama affaire yi école bi ma nekk Indiana lañ ma yóbbu woon foofu laa nekkoon moom laa nekkoon di push up all the time pour mën a am li mu bëgg so li ma ci bëgg a wax rek mooy que ne man ay def naa sama bos sans am ku ma wax fooy jaar sans am ku ma jox benn expérience léegi bu fekkee ne man maa ko ma def te kenn waxuma dara kon ku am ku la wax dara mën nga ko def so kon amul benn coono boo xamante ni war ngeen ko ci mën a xalaat wala benn jaaxle wala nangam waaye lépp lu nekk dafa am prix nag lépp loo mën a def ci àdduna dafa am prix faaw nga am loo ci daj pour mën koo am so bu ci kenn séentu ne lii de c'est pas nu mu tuddati c'est pas difficile mën naa ko am facilement lu si waay daj jar na ko moom man ne xam naa ñu koy dawal moom lu si waay daj effectivement léegi de point bi ci ëpp solo rek mooy que ne boo xasee ba am moom dootoo worry about ñàkk liggéey au moins nga yàq sa permis mais tant que sa permis mu ngi baax bu doo worry about ñàkk liggéey di nga liggéey alright so léegi loolu moo ci doon kii bi léegi monsieur li ci ëpp point mooy ku ko bëgg a essayer ku bëgg a télécharger application bi pour di ko pratiquer waale ñetti leçon nga soxla pour am classe A bi classe A bi da nga soxla dañu woowe combination vehicle air brake ak general knowledge ñett yooyu nga soxla far force pour passer ko léegi nag ni nga ci yokkee lu ñu woowe tank wala hazmat loolu soxla woo pour am ko loolu après mën naa ñëw mais li nga xamante ni moom force moom moo mën a passé test yi mooy ñetti test yooyu noonu pour ku ci dugg ci application bi ne waa man ban lay jàng dem di jàng hazmat te yow soxla woo hazmat wala nga dem jàng kii nu mu tuddati tank bi te soxlaa goo tank
kon amul sens ñetti test yi ëpp solo mooy yi nga xam moom mooy passé test bi mooy air brake boo dugg ci application bi di nga ko gis general knowledge mooy ñaareel bi bu ci des mooy banati sax laa waxoon léegi air brake general knowledge ak kii bi oh come on man what's wrong with me ma dama commencé sonn ñett laa fi wax so combination vehicle waaw combination vehicle moom mooy ñetteel bi quoi incha allah excellent loolu kese la that's amazing jërëjëf sa temps bi nga yàq ñëw toog fii jàppale ñu ci ñoo ko bokk so anything so you already know we don't need to give some details you already know so fit bi nga am ba woo ma fii bon xam nga ne dañ ko mën a def moo tax wala xam nga dañ ko awma ci problème moo tax waaye su la wóoree problème dana ci am doo ci dugg te aussi yow la ñu am pour féliciter la quoi xam-xam ku koy dugal ci nit nangoo jël temps bi nangu cee boole kii oyof képp koo gis mu éduqué ku ne dafa war a oyof te yow loolu mu ngi ci yow te xam ñu Sénégal dëgër nañ bopp loolu sax loolu moo ci ëpp importance ñun Sénégal dëgër na bopp Sénégal gaaw na gis boppam Sénégal rëy na Sénégal bëgg na défendre boppam toujours mi ngi wane ne man maa mel nii quoi léegi kooku soo bëggee dugal dara ci boobu rawatina ay mag yaa une très problème faaw nga am temps bi tuuti am xam-xam bi mën ko def te yaa ngi ci loolu so wax dëgg fa yàlla dañ lay remercier ci loolu te di lay yokk ñaan yàlla mu yàggal la fi may la kàttan ak wër parce que tant que mu ngi am rek ak xéwal ak sutura bu sax boo xamante ni di nga mën a continuer def li ngay def parce que yaa ngi help ñoo xamante ni at the end of the day dañuy help keneen bu ci ëpp solo beneen bi nga xamante man moom lay tëjee rek mooy que ne dëkk bi pas dëkk bi sax àdduna laa bëgg a wax mbaxalum xeer la mbaxalum xeer waaw xam nga mbaxalu xeer kenn du ko lekk déedéet mbaxalu xeer njëkk sóor taxut a njëkk yekk ku comprendre loolu ki nga xamante ni moo xëy sóor suba ak ki gont sóor 18 heures xeer bu tàng képp lañ ciy jëlee mais ñor du fa am ñooyam wallaay wax nga fi mag ñoo toll ne sëkk man su ma fàttali ko 91 wala naa nga balaa maa juddi sama papa millionnaire la woon te tey su ma ko joxul million du am million noonu rek lay continuer dem tey faatu li mu leen di dimbale nii suba dafay am ñeneen ñoo xam ne ñooy ñëwaat toll fi faatu toll di ko def di diiranteeg mbagg faatu yéen ñii di door a ñëw ne ngeen jàpp ne ñi fi ñëw ay quelques années ci ginnaaw raw nañ leen rawuñ leen dara yéen ñi kenn ku nekk ci yéen tey am na benn grand frère boo xamante ni ba mu nekkee xale daaw ko xool ci bët te tey grand frère bi di ko xool ci bët c'est ça la vie nañ comprendre loolu rek yal nañu yàlla yokk jàmm ñun ñëpp incha allah kontaan naa yéen tamit ñi fi nekk yëpp macha allah temps bi toog waxtaan ak yéen dafa neex quoi jërëjëf yal na la yàlla fay waay yal na la yàlla fay jërë jël ngeen nañ jëf sa ñoo bokk temps bu lépp bari thank you so much amul benn problème merci beaucoup Fadou sa classe Friday yëpp bii moo si gën a am solo moom classe Friday yëpp man bii moo si ëppal solo nee na bii ku wax loolu am na solo moom dama bëgg track quoi track moom non sama bëgg-bëgg la vraiment Mohamed yow man nga ko def rafet na waaw jërë ngeen jëf macha allah